si de. da ngeen ñibbi si fan. bul sonn kaay. barke Cheikh Ibrahima Niass su ma la ko waxee gëm ko Sénégal. waa APR nee nañ da ngaa daw de. waaw d'accord naa amul problème ndax ñoo ma ëpp doole suñ ma ëppee doole damay taxaw di leen xaar ñu may rey. déedéet jamais. danaa daw. waaw rey mais léegi. gannaaw ñoom rey kon xam nga ne ay reykatu nit lañ. kon leer na la. kaay leer na. leer na ñaa dafa daw mu ngi noonu ñëw waroon naa taxaw. waaw ay reykatu nit la dañ lay rey nuñ reyee Seydi Lamine Niass. waaw nuñ ko reyee. noonu lañ may reyee. dama la koy wax. non gis nga sama mag jooju. waaw kooku nga xam ne mooy jàmbaar ji kooku nga xam ne moo bëgg Sénégal kooku nga xam ne addinaam yëpp jàng la ak xamle. kooku moo jara tiitaroo mooy Seydi Lamine Niass. wallahi lazim dañ koo rey te nguur a ko rey. waaw. ñii lu tax bëgg ñoo wàcce ci pouvoir bi mooy maanaam après seen secret yëpp ay feeñ. waa léegi MC. moo tax jaral na leen. jaral na leen. jaral na leen ñu rey sénégalais yëpp. foog ñoom kese te ñoom matuñ sax 60 personnes ci 17 millions yoo xam ne sénégalais ñu ngi toog nga imaginer loolu moom mu jaral leen ñu rey ñëpp pour toog ñoom 60 personnes yooyu rek moo tax gis nga la 14 beeg lépp kaay li ci war a am mooy képp koo xam ne buggoo dem ci marché bi sax 17 heures sax war ngaa génn sa buntu kër taxaw ci kaw tali bi kër yëpp ñu génn moo xam Kaolack moo xam Tamba moo xam région yëpp ku ci nekk sax ngay nekk mag su fekkee bëgg nga Sénégal ci wecceeku bëgg say doom ëllëg ñu mën a tekki war ngaa mën a taxaw ñëpp génn rek taxawal ci kaw tali bi rek. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.